asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. tey ñëw nañ ci place bu raar nga xam ne ñi fi agsi bëriwuñ ñu koy wax Badr. fii la gazwatu Badr amee woon aussi fii la gazwatu Badr amee woon fii ñu tiim nii fii la jàmmaarloo bi amee woon. nee nañ ci ginnaaw garab yee foofu la ñu rob yéeféer yi ñoom Abu Jahl nag yéeféer yi dee woon ñoom Shayba ñi dee woon ci xare bi ci yéeféer ñu ngi leen rob ci ginnaaw garab yee. julli yi nag ñu ngi leen roboot fii saxaaba yi ñu ngi leen rob fii instant bi ñu ngi ko collecté ay armée bi la fii lañu rob ñi ñu faatu woon ci saxaaba yi ci kanamu monument bi bind nañ fii ñuy faatu woon ci saxaaba yi ñëpp ci xare bi. Badr nag dafa sori Madina moo tax nit ñi dañ fi ñëw lu bëri digganteem ak Madina 100 kilomètres yi teg na téeméeri kilomètres yu teg na ñii ñoo faatu woon ci xare bi seen tur ay ñu bind Umayr ibn Abi Waqqas